dana teleen ak jàmm ci li gën a fees ci xibaar yi ci site internet bi. Dañu koy dooree ak Ahmed Khalifa Niass mi def actualité booba ak léegi ci taarixu Sénégal gi nga xam ne ñu nga koy bindaat. Ahmed Khalifa Niass ginnaaw kàddu yu ñagas yamu yéeki ñeel njabootug Maodo Baysakou rek ñu daal di jëlee Serigne Baysi Mansour ca bopp xilaafa ga waxtu wi le nag nga xamante ne njiital réew mi Macky Sall daal di nay demoon ca Medina Gounas doon jébbal njaalam kàddu yam fa yéeki doon recadré waat kii di Ahmed Khalifa Niass. Ahmed Khalifa Niass dafa mel ni yooyu le kàddu nag daf kaa neex ndax mu ngay yekki ay kàddoom ci quotidien bi di l'Observateur ginnaaw bi muy xam ne rek ne njiitu réew mi kàddu yamu yekki nag di ko recadré deful rek lu dul di ko glorifié. Waaw Ahmed Khalifa Niass daal di aj ay mbakam daa di ne nag wax jooju nga xamante ne njiitu réew mi daal di na koy wax jamono jile doonu lu dul ndam ci moom ak lu rëy ci moom. Ahmed Khalifa Niass sax mu ngay xam ne ni lu tolloog juróom fukki at moo ngi def actualité waaye ayu bis yi la ñu génn dafa seetlu ni moo ngi gën di def li nga xamante ne moo di buzz ci réseaux sociaux yi waaye tamit ci Sénégal wër ngël këpp ginnaaw kàddu yi nga xamante ne mu nga koy yekki ñeel tariixa tidiane. Ahmed Khalifa Niass daal ne nag duma noppi tey duma noppi ëllëg tey laa gën a mën a taxaw di tontu ñi nga xamante ne rek ñoom ñooy yekki ay kàddu di ko jëmale ci famille Niasseen waaye tamit ci man mii di Ahmed Khalifa Niass. Ahmed Khalifa Niass ci l'Observateur di xam ne rek ne médias yi jamono jile lu tolloog fukk ak juróom ci ay organe de presse ñoo ngi sàkku rek ngir séq ak waxtaan ak moom waaye moom nag daw ci lenn. Ahmed Khalifa Niass di xam ne ne ku ko tàllal micro rek dina la jox ay réponses yu leer naa ñi te kenn mënu kaa tëj loo géminam ci kàddu yi nga xamante ne moom lay yëkkati. Va de vous abonner à notre chaîne YouTube Yes Dakar, la première web TV du Sénégal.